Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu. Pastoor TV, Pastoor TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoor TV. asalaamaaleykum waa Castor, asalaamaaleykum waa commune Dieuppeul Derklé ak waa Dakar waa Sénégal yëpp ñoo ngi leen di nuyu. maa ngi tudd Ndiallo Bathily nekk député 14e législature. tey nag waa jeunesse pure bu commune de Dieuppeul Derklé ñoom ñoo woote woon doon organiser ndogu solidarité. ñu ñëwoon pour jàppale leen, accompagner leen ci seen bés bi mu nekk acte boo xamante ne acte bu noble la. ñu doon joxe ndogu fii ci biir Castor ànd ko waa commune bi yëpp. ñu ngi ko ànd ak itamit ki nga xamante ne moom mooy premier adjoint au maire nekk ci commune bi représenté maire ak ñëpp ñi nga xamante ne moom moo représenté aussi jeunesse pure bu Dakar ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo représenté aussi directoire bi. ñoom ñëpp tey ñëw nañu pour accompagner jeunes yi ci seen activité bu noble bi nga xamante ne moom lañ doon def organiser tey fii pour joxe ndogu. di ñaan yàlla acte bi nga xamante ne acte bu noble la ñu def ko tey yàlla na barkeel, yàlla na nekk ay yiwu rek. di ñaan aussi ñu teewee ko ay déwén yu bëri bëri, ñu teewaat fi ba at bu ñëw rek mu gën a am solo ñu bokk ko ñëpp. donc jeunesse bi wax dëgg yàlla bu commune Dieuppeul Derklé ak waa Grand Yoff ak bu Dakar aussi ñoom ñëpp ñu teew ñu ñëw fekk suñu mu nekk organisation bu rafet, mobilisation bu rafet. ñoom ñëpp déplacé wu tey ñëw fekk ci jeunesse pure bu Dieuppeul Derklé. ñoo ngi leen di remercier bu baax a baax ci seen teewaay, di remercier aussi ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci bés bi yëpp pour lii mën a antu mu mun a yemb. ñi nga xamante ne joxe nañ seen participation, ñi ñëw ak ñi ñëwul yëpp ñoo ngi leen di remercier ndax tey ñoom ñoo tax bés bi mu rafet. jërëjëf. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Pape Moussa Pouye nekk responsable jeunesse pure département de Dakar. donc tey ñu ñëw fekk ci fii la jeunesse pure de la commune de Dieuppeul Derklé ànd ko ak l'honorable député Sokhna Ndiallo Bathily ak monsieur l'adjoint au maire monsieur Mamadou Thiam ak toute la jeunesse pure ci commune bi nga xam ne mooy commune bi ñu nekk di def acte bu am solo ci weeru koor bi te mooy def ndogu de solidarité. Nag bi ñu ko waxee dafa yaatu. tey fii ñu doon séddale ay ndogu riverains yi ak ñi nga xamante ne ñooy passants yi te ku na xam ne ne heure bi bu jotee moom ku nekk leen rek ngay xalaat. donc parti pur profito ci partager li nga xam ne moom la am ak ñi nga xam ne ñooy les riverains ak les populations. donc mu nekk édition bu njëkk boo xamante ne la commune de Dieuppeul Derklé def na ko. mu nekk affaire bu ñuy saluer bu baax a baax, bien vrai que ça se passe un peu partout dans les communes qui sont dans le département de Dakar et même dans les autres communes ci département yi nekk ci biir réew mi. gis nañu jeunesse pure wax dëgg fa yàlla taxawaay bu am solo bi nga xam ne def na ko jàppale image yu parti bi waaye tamit jàppale tamit ñi nga xamante ne ñooy population sénégalaise bi. donc ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñi nga xam ne ñooy am initiative bi ak ñi nga xam ne ñoo si jàpp ñëpp di ñaan yàlla may ñu déwén yu bëri ñu yàgg di ko ànd di ko def. di ñaanal bu baax a baax suñu président de parti di féliciter encore une fois moom mi nga xamante ne moom la ñu reconduiraat en tant que président du parti PUR. mais ndokkeel ñëpp aussi ci congrès bi nga xam ne def nañ ko ak tous les responsables yi nga xam ne dénkaat nañu leen responsabilité yi. et di wax ni rek ñu ngi leen di jox rendez-vous très prochainement ci suñu benn slogan buy dox jëm PUR, dox jëm 2024 muy le parti PUR teg dox jëm 2024 yu ci woo ñëpp. donc bi ñuy lancé di ko jeexal mooy l'inscription sur les listes électorales. ku ne xam na ni période bi ñu nekk période du inscription sur les listes électorales la te parti PUR def ci lu am solo rawatina ci wàllu primo votant yi. donc ñu wax ñëpp ñu waajal seen bopp daas jëm 2024 ak sunu dox jëm 2024 bi. donc merci beaucoup ñu ngi leen di jaajëfal. asalaamaaleykum wa rahmatullah, maa ngi tudd Demba Ba nekk responsable jeunesse pure bu commune Dieuppeul Derklé. bon avant tout dañuy ñaanal di remercier le président du parti Cheikh Seyd Mouhamadou Moustapha Sy. bon li ñuy def ñuy joxe tey ndogu li dafa nekk loo xamante ne lu naturel la ci PUR ndax boo xoolee PUR dafa am ñett yoo xamante ne dañ ciy taxaw mu nekk paix, justice ak solidarité. te solidarité ci weer bii dafay nekk loo xamante ne lu am solo la kon nekkul lu extraordinaire ndaxte suñu dund la ndax PUR bokkul ak yeneen parti yi. PUR dafa nekk benn parti boo xamante ne école de vie la chaque jour dañ koy dund. nekk ñu parti boo xamante ne da ngay xaar bay élection ngay soog a jóg mais chaque jour dañuy dund politique te politique bu ñu dund mooy c'est une politique autrement. nekkul politique boo xamante ne wër fii di wax di def mais lépp lu ñuy def nekk ak askan bi ànd ak ñoom ci loolu la ñuy dox ba jour bi nga xamante ne war nañ génn nag
ñu génn moo tax saa yi ñu génnee ñooy nii fu ñu nekkoon parce que lu ñuy liggéey soxlawul wax ndax wax bu bëree rek liggéey dootul bëri ñun nag dañuy liggéey di wax tuuti moo tax tey ndog bi dañ ci am mbégte di remercier ñëpp ñi nga xamante ne jàpp nañ si ndax joxe dafa nekk lu am solo te képp ku si dugal sa dërëm rek yàlla dala koy fay moo tax loolu nag dañuy remercier ñi nga xamante ne teew nañ ak ñu teewul ndax ku teewul tamit sa yéene mooy nga teew te boo teewul physiquement génnee nga sa poche joxe pour affaire yi gën a mën a yem di remercier tamit l'honorable député Ndiallo Bathily ak monsieur le maire Mamadou Thiam di remercier tamit la jeunesse pure de Dakar coordonnateur bi nekk Mamoussa di ko ñaanal mission bi nga xamante ne nii moom lañ ko dénk ñu war ko àndandoo ñun ñëpp yàlla na yàlla mottali mission boobu noonu kon jarul guddal dañuy remercier ñëpp rek di ñaan yàlla déwén incha allah ñu gën ko yaatal ñëpp gën si bokk di remercier tamit presse bi ndax am na loo xamante ne boo koy def ku la koy génneel kooku tamit jar na nga remercier ko kon ñu ngi remercier presse bi di àndandoo ñu wax ñoom nekk ay collaborateurs ba yeneen activités yu ñuy def yëpp ensemble ñu àndandoo ko ñaan si réussite bi nga xamante ne moo si war a ànd jërëjëf. Yàlla moo leen fi tegoo dañu koy nangu Pastoor TV lu ngeen dugg dafay baax Pastoor TV